comme tey jii nii boo ñëwee tey nga installé du da caagi da ngay jël rek nga ne fil rek fil la da ngay ñëw jël sa fil ñëw jël sa 1.5 ba ko installé kër gi yëpp déedéet daa am norme yi mu nekk tey mooy prise soo koy alimenté da ngay jël 2.5 section 2.5 nga tiré sa 3 fois 2.5 mu ñëw 3 fois 2.5 comme mooy tey jii nii ñetti fil nga indi tey jii nii yaa ngi ne gis nga yaa ngi ne am nga 2.5 rouge am nga 2.5 bleu am nga 2.5 vert jaune mais waaw voilà mais tey doo jël nga dem jël sa 1.5 ba ko indi ci prise éclairage tamit kenn du ko alimenté 2.5 même boo ko alimenté 2.5 day gis lampe day gaaw a lax kër yu bari dañuy gis ñu naan la sama lampe daa gaaw a lax nga ne duy bi moo am problème mais duy la plupart duy du yàqu bu tojul rek moom du yàqu mais lu ci ëpp nag loolu moo koy indi wala ilaa suñu contact yi dañuy gis ñu am fu ñu def L waaw am foo xam ne du am dara wala nga gis ñu def fa 1 mais tey jii boo ñëwee ngay câble nga ñëw jël L ba def retour lampe ba tey jii loolu day gaaw lakk lampe foo fekk L rek xam ni ligne la maanaam départ bi nga xam ne mooy moo am courant moom mooy ñëw dugg ci L ba soo ñëwee ci 1 ba nga jël retour ba ñëw dugg ci 1 ba ñaar yooyu tamit moom fa mën a indi problème yooyu bu dee éclairage bi tamit 1.5 ngay jëlee fee direct mu ñëw ci éclairage bi bu dee PC nga jëlee fee direct mu ñëw fii